adjectif qualificatif yow yow daal la moo dox yow nga négatif yaa ngi may gis maa ngi dagg kayit doo ma jàppale ci kayit waaye fii nga may bàyyi kayit. xam nga yow mun maa comprendre sa da ngay wax tàmbalee A bala nga wax B il faut nga def kal yow booy. noonu la ma yàlla bu fekkee sa waxukaay dafa jeex newuñu changé la waxukaay yow li ngay kal bari na trop man munu may baagante ci mbedd mi. 20 rukkoo koñoo koñ kër ma dugg fa ñëw dagg yi man su ma ñëwee fii rek man demee nopp yaa ma dee gis ka tama sax loolu man dama métti loolu métti man daal maa ngi jaay sama xar mais mooy xar mu jël fii ma dugg koñ boo xam ne booy bam xaw ma jàkkaarloo lay way xaw ma ngénte la way kooku xanaa ba muy way daa tàggewu loolu métti ma de sama tagg ba mu jël du ko way ban tagg au lieu que mu way waneen tagg mujjee tagg ba ma sax tagg baayam wala tagg maamam sama tagg la jël di ca way loo xam dërë baaxu ci moom bu ne doog a faale ak maa joor man cee tag leneen wala ay man dama rampe de way ma dégg géwal ci ndey géwal ci baay sama bi nga wax ne dafa gudd wayar la way waaw man lépp la man waay ma jàppale bit ma jàppal bit jàppal moo jot jàppal bit sagit waranda kaka sagit waranda kaka sagit waranda kaka sagit waranda kaka daga falat ma wa joore sagit waranda kuma samba ay joror dogoy mi ci bergol dogoy sama maam ay waay gooray sama baay asoy sama yaay jën mbaj kuy dogo jugal yëngu kuy dogo yow waaw dogo faleeg ma wa joor yéen daal kon ni ngeen ko jàppoo diñ jàpp daa arab ma teg pan xotti leen kayit xool leen xare ngeen toog fi di musique waaw lii jàmm na di yow waale yow man ni may def la lii mooy jàmm lii foo kafree boo génnee li ci jàmm li muy dee jàmm yow loo tee xotti daa bëgg ñu xeex xuloo saagante nday barke yàlla du ma faale jàmm loo tee xotti li ma tee xotti mooy ko du ma ne ci koñ yi mbeddoo mbedd këroo kër koñoo koñ ma jaar fa ba sama waxtu wii di métti ma naan damay man fii soo fi ñëwee dama nuppul xam lu sekk ci daa négatif rek jox moom xar ma jaay ñëw joxe sa restaurant waaw kay te man sax ci kanam bëgg naa benn xar parce que ki naan Antetine woo na ma sànq nee na daa bëgg xar xam naa benn xar 200 000 la bëgg rek après nga seet ma benn. 200 000 la bëgg. Antetine ak mën a jënd xar. en tout cas daal xam nga la moo neex ci yéen ñaar. surtout yow dafa mooy bu ngeen di wax nii rek ngeen di def ngeen di tàllal rek. waaw tàllal rek ngeen def. léegi loo bëgg yow seen tàllal gi ngeen di tàllal nag war naa xam tàllal lu mu. waaw tàllal kay mooy jub. boo dënk léegi ndax yow mënu ma laa jox xar te tuddoo kenn. waaw samay yow mënu ma laa jox xar te jàddoo fenn. des fois dinaa la jox xar nga am 2 jours. waaw am na xeet yoo xam jaay leen doo dëgër bopp am na xeet yoo xam da ngay génn nag mu jaar mais am na xeet yoo xam si amuñu njarte. yow est-ce que loo bëgg a wax kon ci xar yi la. xarum pël ci xar yi la wala ci man loolu laa bëgg a xam. non déedéet man néew ma ci yow dama ne xarum pël ak yàq raas am na benn yàq raas bu mu fi gisoon. waaw baax na xotti leen ma jox xar yi moom moo gën nag boo ko lekk ñu ngi jooy da xonte ma nag yaa nga wàññi sa loxo nag de yaa nga wàññi sa loxo leen di wax fan yëpp mooy xar yi lekkunu naanunu baax na waaw yërëm yaa gën a réew mi ne ko yow da la jox sax nga jaay leen nii kot leen yow mi naan Anta jëm ak Fatou Kumba nag di duul di dajale ma ne ko dëggal ak duul yow kooku
na ngi bii ak bii ak bii ak bii ak bii yëppay dem mën naa ne daal ñaar yu magee ñoo fi def waaw yàlla kii ndeysaan Double Blanc Ndiaye ñii nii de Double Blanc Ndiaye père ah Blanc noir la wuy ma xam nga nu ñuy def gis nga naaj bi daa tàng te baas bii daa tàng te yow nii nga mel boo goos bi nga doon waroo taxaw ci naaj waroo taxaw fu tàng nga ñam ca niim gee ñu waxtaanee ko ñëwal kaay topp ma